waaw ci njaay la joge légui ni waxtaan nak njaay problème bobu yépp jeexna légui mbirum police mom dina waxtaan ak tida mu dem retirer case bi mu jeex waaw lolou jeexna njaay sa waxtaan nak mom légui ni ci mom la joge ndax dafa wara dem Sénégal and ak ñom tida and ak wajma ni nek ci kër gi yépp ñëpp la wara and dem Sénégal légui man mi dama and mom dem Sénégal ba c'est que xam nga ne yow demulo Sénégal kan yow yow njaay di dem Sénégal may diiw lu juddum wara and ak mom nga ne ngan duma dem Sénégal yow loy outi Sénégal c'est que loy outi Sénégal ah njaay da fay and ak ñom tida motax nga yebar yebar yi bu ga dem Sénégal est ce xam nga ne yow demulo Sénégal way yow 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 man ma la tak wala yow ya ma tak eh xam nga luma lay xamal ya nga bëgg ëpp loxo nak te yow nak so mom mu tuul dina la wax eh dama lay saga de way yow man may ki dem Sénégal ndem dama ne demulo Sénégal fuck you may dem demulo hein demulo way yow man yow man lan may sa problème ak man hein lan la bëgg xam yow lan may sa problème ak man da nga ñak fayda hein waw walu tan nga man ñak fayda da nga ñak fayda parce que da nga ñak fayda ci biti ñak fayda ci bir kër bi ñak fayda ci lan bi ñak nga fayda la nga fuma neex yow nga ma yak fay ci lal bi xam nga ma de yow xam nga ma yow yuux nga ba tay ba ñaar ñu kon bo ne dama ñak fay ci neeg bi lool duma ci tit yow man xawma sa lan la lool wax yow demo may dem demulo may dem nak demulo waaw demulo dina la wone tamate loxati loxate ko jexal do dem ñak nga fay ra torop lay uddi Sénégal di lambar la bare ñom ti da yow man ngay waxal de waw man ngay waxal de waw te man may sék ndanan nak te xolal yow du yaay may téré dem yow man ma lay ti ara la lay doon fexé ma téré dem rek yow baka nga ñak yow baka nga ñaar fi do gëna kër gi man ma wax lolu do gëna kër gi ñak fayda bi bu ga dé may dem ba kenn tey man ndayam man demulo Sénégal laal ma ko yow nak ma laal suma la ko waxé rek wala nga ko may dem man Sénégal waaw rek dem ci ko yow bébé sank bu tay ma ngi la sen amna lo yow da nga am problème contane mo di amulo mo wara wax wa dede lea de solo mo ben wax nga ni man sa borom keur la su fekke da ngay sey ak man dima fenn wala nga may neub bis bo ma juralé dom du tekki dara ding ma jural domu satch domu agresseur wala dom ju nga xamné tekki wul dara dafa am lo mo wara wax waaw wala det liya kan moy email ML mi nga xamni yow ya tax mu tudd kasso ML mi genn kasso di la wër ne limu def ci yow yépp duko perte di pointé sa buntu kër chaque jour nga xam lepp noppi ak mom te dëkk ak man ci kër gi bama ko yégué ci mbéddi bi wala ba ay seytane ñew fekk bama tok di mako wax té nga war ma wax nga ne desalo ma dara ML is not important right now ML importantout ML si past bi la ML du légui fatam bi re ml lu gëna important right now moy man ak yow okay I know naguna li nga wax tayit bama ko waxon bul japp ne dama ci mer ni ml nekké pass nonu la sa digënté ak ml nekké pass ci man tamit
waxna la fi waxati lako ne la li passé ci yow xolumako li jëm suñu kanam lay xol ndax bo xolone sama passé timir amana xeyna do sey ak man mais war lo ma neub dara ne ko dem la ko no passé dé kono bañ mo wax lako tamet nga mer wala mu ya hasu wat ma mer fo wat sa passé ma mer ci kon duma nit bul ko defati doto amati so amé lo mo wax please wax mako ñu waxtane ko man ak yow d'accord oui dañu dem sénégal hein may sey sénégal no sey wu sama yaay mo la bëgg gis mag la te dafa fébar dañuy dem def 15 jours fofu ñibisi waat fi d'accord d'accord so bëgg sama ñu dem tay dina dem sen cœur yegal ko sey wayjur OK bu japp ne dama jallus nak woluna sama bop xamna may kan emel duma moromam su jare fi ma jaar da fay tak ban mako upp lepp waye buguma rek ngamay dessal wax OK love you love you da ca dama sa ngey leg kon man genn ci koñ tay dëkk bi yépp ni juro ma yam ma la ko genn wa gan juro fo fa toj na dé jay mo tax ma withdraw kess ni kon ma ñom fu mu jé ñatu fa sax da nga withdraw kess da nga withdraw ñi ne man la ñoo do ay dañu xamne doomi jola la ku ma fi ci ñom ñaar suma damu sa bo nga ngena ma tuxaj lu joobi ne raxasu yeb mako nan kon doomi jola nga fofu nga wara te ki nek doomi tuba wante yow da nga wara yobu ñi tribunal moy court judge bi daf la doon fay xaliss bu bari ni kon teki nga nga bay fi nka même foi ngalom bakelet ye masiba pale kenyim bankon kante e nyanta bola nyim bata kono sayne ye dunda akono ante yah nga sa aduna yow ni ngay mujjé pous mu tal yow do lolou de yow pous mu feeng njay bul ko de degul ci lum wax yeb njay dafa ba trop nit ku ba def de defar be yahu xamul lolou may wax ategela waye mom withdraw na case bi lolou moy ye fi ñaka fayda hamla min la and ak yow tok ak wax ak yow def ma def man mané kan moto ferray amna wante yow niti ferray nga amulo ben jern adu do musa tek man suma baba so gisé ma ngi nek gate man si ndjay and ak yow la man bayna légui luma def lo continue di rahas bol ak tok lolou nga am woké doro mo fouring tamla kat da ca la fente ñun dunia ko até que la doyna ah ah dina doy parce que sa life mom doyna yo doyna rek doy ma dof loy ñu wolen wax ku len ko wala ñu wala lolu mo kenté ha ha wolen ko wolen tida Atakela. Naam. Naam. Assalamu alaykum. Ah. Tawalti ta. Wewe kay. Atakela kay tu. Jay. Wa. Magam. Patron. Waji mom su la gisse kay. De def bopam comme xalé. Xam nga yeen. Jappewuma len ligey kat kessé ci kër gi. Dañu melni ben family ma yag ak yeen lo duma ne cipp gambi yeena ma teru ngeen sama xarit ki yams dama ko yobbu senegal
fofu lay nek ate kela dekul senegal seyoul senegal sama yaay mag la da daf ko wara setti ndessa kérok bima koy tak diko def soxna sama ay ndjay rek ñewoon way sama nday bima juur mi ngi senegal ni ngeen may gisse ci yax bu reuy la bok da fay dem set sama yaay te bëgguma su démé fofu wét bëgg na ci gesso gis ay mbokam bien que senegal tamit ay bokkuma fa nek tax senegal ak gambie ben dëkk la wër tida da ngay and ak mom senegal diko jappalé ci lépp d'accord até que là yow timit da ngay dem ak ñun senegal fukki fan ak jurum lañ fay def doola delu ci waat bi man dé fogon na né sey rek mo ma guiné fi té nak nul la mo amé sey rek mo ma guiné ci kër gi ma yow dañ yaaga du té suma wéxé ni dem senegal né dina tawba ñu dem senegal lolu ci yow la def da kon nga préparé nga tak sa bagage ndax fajar lañu dem ndjay contane nga ci dem senegal contane na tam senegal dafa neex dé OK, ak té mandé suma sañu parce que yow sa bagage fi dañ bari torop kan la ko baye yow nekulo fi madame nekul fi ti da nekul dama bëgg man nga baye ma fi mi nga fi baye ñu baye la fi nga fi def patch yow lolu nga bëgg yow aha nga andi fi ay jang man duma indi bent man dama sey suma jabar mu ngi ci ala nga indi mako sa lolou nak mo wara gëna tax na nga bëgg fi andi ñëmé wax sa jabar nekk fi sa jabar nekk sax xéena ma ball wa am nga ndjay ak fi kër bi tam do ko mëna bay ko xamné xamulo ko kër bi man la man ma xam ko até que là wa di nga and ak ñum sénégal man lolou la bëgg madam lolou la bëgg tay moy yoon d'accord wa wande lo gis jël ko ci lan parce que man xam nga duma dé tok ben place dugal la ci ay problème dem police indi la musiba mun na lepp ndjay so ko mune jël kay amu problème dina ñu mun na ko jël ding ko jël way magum ci mbeug am soxna mu nek ci dëkk ba nga am ay doom ñu nek ci dëkk ba am yaakar ci yow so dof dof lo ba dess Sénégal bobu yow la nga lor say say mbokk nangu na di nga dem kon lo gis nak d'accord ba yaay dawal waaw da fassal auto bi da ngeen pack seen bagages damay genn ma nga ñëwaat fajar lañuy dem d'accord waaw ala peace wa amna ñuy mën ben ci ntam wa affaire bi lool la yow lay waxal de mako di salam yow bu bo demé lo wara def yusun dag ben ci bébé ben ci yomb na yow tamit nak da ngay jël jeun bi was ah jël xorom non dewline bi sort ci xorom def soble rosi jeun bi ñulu def nokos def ay ñom supermé ñom nawé ñom ñambek ñom karoto ak yoyu nga seppi sour yak li ay ben ci